Assalamu alaikum mbokk yi nga xamanteni yene safo sen bi di MS production tay nak ñu fasiyene ñu indi den ben émission bu bes tak émission bi mang koy tuddé sama ñetti deug ñuy démarrer émission bi ki nga xamanteni ni modi Bougane Gueye tay Bougane Gueye tay amna jot amna temps aussi pour xajjo ben 3 minutes bo xamanteni dina la fat dembu ak tay Bougane da nga ni limi defon Ousmane Sonko lolu lañ da def dedet Bougane bul fatani Ousmane Sonko djourna pour djulli ji djuma ñu niko joxu ñu autorisation pour nga mëna jall dem ci djuma Ousmane Sonko kan moko wax ñu ni suñu supérieur Ousmane Sonko daay tourner dem ñibi kërëm djulle djuma kërëm gir bëgg jall Bougane bul fatani yow kërëm biñu la convoquer yoon bu la neex nga jaar mbolo mu la neex nga andal dem Ousmane Sonko bañ ko convoquer dañ ñuko yoon bi ngay jaar ñi nga xamanteni ñolay jappal tank budé ay nit deug la ñu té budé ay wax ka ko deug la ñu nañ wax ci lool Bougane président de la république di jall ñu la bayil ba mu jall naam né nga nak avion la jël ñu jël sauce yoonu souf bi ah ok Bougane kon kéro ba président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye agé fa la nga xamanteni fa la né kon nga bëggoon fa dem ah ok kon mom avion la doon doxanto jël lu auto Bougane bayil sa xel tay ji nak Bougane man dina xat ak yow ci li nga xamanteni ni modi mom nga nek ak ñi andal yow taw ñu tegg bi nabi bi sallallahu alayhi wa sallam waxon na ni sen mbokk so ande ak mom mu toñ dimbalé ko buñ ko toñé dimbalé ko biñ ko laajé bu toñé nan liñ koy dimbalé dang koy wax ni ko dañ ni dang koy wax ni ko yow ya toñ buñ ko toñé nan nga taxaw defandre ko kon Bougane bay du toñé ak manipulation bi nga xamanteni mom ngeen nekké assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu leen di jox dig daye ba suba ci waxtu wi inshallah.